Assalamu alaykoum suñu mbokk éleveur yi, assalamu alaykoum mbokk Sénégal, assalamu alaykoum ñi ñuy suivre ci chaîne éleveur professionnel bu YouTube bi. Ñu ngi nuyu ñepp ci ku nekk ci touram ak ci santam. Elage Ndiaye la encore moy ñëwati fi tay ci les chroniques du Ladum. Ñu fassiyene tay comme niñu ko gaay di waxe rek ñi naan nañ yok émission yi fréquence bi, mais tamit temps bi parfois da fay xawa dañuy xawa ñatt nga nek ci liguey be ak yeneen mo tax mo dinañ def suñu kemplay katan rek pour peut-être augmenter fréquence émission yi, mais pour le moment rythme biñ jëlone ni ba tay bobu lañuy continuer. Di len fatali aussi bu fekke ñi sétane amna sujet bu len intéressé wala question yu len intéressé dañ ko bind en commentaire. Su fekke lu jara traité la mën na ko def émission spéciale traité ko, donc bayu len bu wax lolu xel. Su fekke amna lu len intéressé ngeen bëggu ñu wax ji mën ngeen ko def commentaire, donc bu sebe yal dina ko jema traité ci émission di ñëw yi di ñëw inshallah. Tay nak dañ lay indil ben aspect bo xamni mom mo yor élevage. Élevage bo mënti gis que bu all la, que bu kër la, que bu toab la, que bu nit ku ñul la, élevage en général aspect bi nga xamni mom moy base bi mom moko yor, tay loolu lañ leen bëgg traiter. Amaan nak dina nekk lo xamni lu guddu la, su fekkon tour bi rek buñ ci yame mën nañ fi def waxtu wala ñaari waxtu, mais dinañ ko essayer condenser au maximum ba paré mu leer ku nekk comprendre exactement li ñuy wax lan la. Li ñuy traiter tay moy la sélection. Sélection nga xamni moy base élevage bo mën ti gis loolu tay ji mom lañuy traiter, mom lañ bind fi mo nekk ci tableau bi. Sélection tay lañuy traiter. Sélection nak mom mo yor élevage bëpp. Tay ji dinañ leen indil ñaari exemple bo xamni ci ben xar lañ koy def, ngeen gis jëm ji ñu expliquer leen lan moy sélection. Deuxièmement dinañ indi exemple encore bu gëna fess moy magistrat. Donc tay émission bi c'est en deux parties dañ koy traiter. Magistrat moy nek cas d'étude bi nga xamni tay ji émission bi ku ko suivre du début à la fin lepp lu la jaxalon ci magistrat ni mu mel melokanam lu ko permettre mu mel ko par rapport ak ay param ni mu juré lu ko permettre am jëmam ni mel ci émission bi boko suivre dara dootu li ci leunt. Donc tay lolou lañ leen fassiyene indil tay ci émission bi muy la sélection. Sélection nak ci tubab la, ci olof moy tan. Tan ñepp xam nañ ni yalla suñ borom mo ñëk tan avant kenn, ndax bind na aduna jël mbindaafal yi indi leen fi jël ñe bañ leen fi indi lolou tan la. Bind na doomu adama yi ñi juddo fi ñi juddo fa alors que laaju ñu la sa avis lolou tan la. Bind na ay ñi nekk ay yonent ñi nekk leneen ñi nekk leneen té lajul kenn avem, donc lolou tan la. Tan suñ borom moko ñëk appliquer, donc lolou moy sélection rek. Ci walu mala nak sélection mënul ñak, mënul ñak nit ki daf koy def ak ki nga xamni dañi duko def ñoo ci am ñeppay sélectionné. Dafa am sélection bo xamni dafa actif manam bu dox yëngatu pertinent, am sélection bo xamni dafa passif manam nit ki mi ngi sélectionné mais bayiwul xel ni mi ngi sélectionné. Tay ji su fekke walu sélection bo xamni sélection bu actif bu pertinent mën nañ ko jëlé tay exemple dorpeur bi nga xamni bu Sud Afrique la. Dorpeur bi xam nga Sud Africain yi ay jamono dañ daan yobbu yap diko jaay Angleterre, buñ ko yobuan gaay duñ ko bëgg parce que ni carcasse yi di mel neexulen. Donc qu'est-ce qu'ils ont fait, ñu tok ni il faut ñu def ben sélection bo xamni ñeñuy jaay yap di lañ bëgg yap façon yap biñ leen indil. Ci lañ xalaté ba jël ñaari race moy le Dorset anglais ak le mouton persa tête noire Iran la joggé boole leen def sélection def sélection ba génn ci la race dorpeur nga xamni tay ji danaka tassaro na ci aduna bi. Donc lolu sélection bu pertinente la. Tay ji mën nañ ko jëlé tay sur élevage ladum bi ñu def ñepp xam nañ ni ci jamono yam doon tambalé ñi daan suivre émission xaar bi bu ñëkk ba ak salon adam yu ñëkk ya xam nga ni xaar yi ay 103 104 ak ay wetu 120 ak 130 quelque lañ daan am, mais légui gis nga xaar yi ñi ngi ci ay hauteur 120 ñi ngi ci ay wetu 170 ak 160 quelque. Donc sélection bobu actif na pertinent na parce que dafa sukkandiku ci ay caractère wala ay critères yo xam dañ koy sélectionner di len bolé pour yokko ko. Tay ji mën nañ jël la race Holstein nga xamni sénégalais yi xam nañ ko bu baax, ñi ko fi élever bari na di produire mew. Holstein bobu su fekke ni tay xol nga ko
nimu yoko niñ ko sélectionné par exemple so jëlé tay en France digënté 1970 ba 1983 sélection bi permettre na Holstein yoyu sen production mew yokku de 40% ci digënté 13 ans 40% sen mew yokku nako donc sélection bobu dafa pertinente ba ci tay ji benen sélection bi ñu joxé ci ay exemple rek bu passif bi nga xamni nit ki malgré mi ngi sélectionné mais duko bayyi xel parce que par exemple mën nañ jël comme sam yi nga xamni dañuy yar rek topuñu critère topuñu dara dañuy jël buñ jëlé jaay après bayyi war xari tebeunte war seen biir etc etc donc tay mën nañ ci jël exemple comme tay peulpeul bi xaru peulpeul yi ñepp xam nañ ni ci jamono yu yag ya seeni tolluway seeni dayo ëppon na li bu baax ëppon nako bu baax donc tay xol nga ni peulpeul yi ñom dañuy régresser parce que sélection bi actiful c'est-à-dire sukkandikuwul ci ay critères yo xam dañ ko identifier di jema liggéey pour jëm ci lolu so xolé bulletin yi nga xamni tuba bi da nañ ko fi def ci jamono colonial yi di nga gis ni nécessairement peulpeul yi mensuration yi ñu leen doon jox ak légui wañéku na bu baaxa baax parce que sélection bi actiful tay ji soko jëlé race ladum bi nga xamni tay bo nek Mauritanie nga xamni originam fofu la waxuma la sax sélection bu pertinent amatu fa mais dafa dem ba danaka dafa disparaître dafa jeex tak parce que amul ben moyen bo xamni def nañ ko pour mëna fessel lolu nga xamni ñom mom lañ yor benen mbir bi moy batay le zebi moy nak yi nga xamni xam nañ ko fi Sénégal moy zebi so xolé ci renseignement colonial yi tuba bi dañ dan def ci seen jamono ko dem bibliothèque nationale de France di nga gis archive yi yorna ci lu bari sax man mi dañ lay wax ni ci dans les années 1700 nagu Sénégal yi ño ëppone ñom seen nak yi renseignement yi lolu lañ dan indi mais dem nañ ba manque de sélection ak condition environnement yo xam da fay yaqku dem na ba tay suñu nak yi mom moy zebi delu ginaaw bu baaxa baax ñom ñi def sélection bu actif bu pertinent gis nga ñom seen nak yi ni ñuy yëkëti ko ba ñun dañuy dem fofu di jënd ay nak alors que ci jamono yi ma leen doon wax xalaatoon nañ sax jëlé fi ay nak yobbu ko fofu amna mouvement nak yo xamni jogé nañ fi dem ci yenn colonie française té bobu lool mom moko waralon donc loolu la sélection moy sélection mënul ñak peul bi day sélectionné éleveur benen bi day sélectionné mais dañu wouté ki da fay sélectionné ci sélection bo xamni dafa pertinent sukkandiku ci ay critères manam ndolay bi gudday bi wala réay bi diko nat di xol di suivre alors que ké mom day yar mu bari rek malgré mi ngi sélectionné mais sélection bi sukkandikul ci ben critère moy su baré mu wañi dem jaay après ñu jurat mu wañi dem jaay après ñu jurat mu wañi dem jaay kuy tan di dem jaay yi di bayyi nécessairement ya ngi sélectionné mais sélection bi sukkandikul danaka ci ben caractère wala critère bo xamni suñ togon tay de manière scientifique diko décortiquer dañ nan li la wala li donc lolu mom moy sélection donc moy base élevage bo meunti gis élevage bu meunti avancer ci aduna bi sélection bu baax mom motax élevage bobu dox so xolé tay le pur sang anglais anglais yi dem nañ jëli ay cheveux arabes trois étalons dar day arabien ci la bok godolphin ci la bok jël len yobou len angleterre liguey ci batay créer le pur sang anglais donc sélection bu pertinent par rapport ak vitesse face ak course face mo len permettre ñu dem ba ñom race d'origine bi nga xamni mo don le pur sang arabe ñom ñu dem ba dépasser ko carrément donc lolu sélection mom moko permettre donc sélection moy base élevage légui nak ci biir sélection bobu dafa am ñaari wala ñetti wala sax ñenti patch yo xamni ñom ñoko fekk nga xamni mom lañuy sélectionné ni wala ni mais dara téréwul ñu bolé ñent yépp donc ci tableau bi lañuy dem bindal leen ñenti sélection yi nga xamni xam nañ ko té élevage diko doxé ci fi xam tollu donc tay sélection yi mën nañ wax ni sélection par les ascendants manam ascendant yi moy ñi ko jur ñi meñ xar bi wala ñi meñ nak bi wala ñi meñ fas bi moy parents yi lool moy sélection par les ascendants benen bi moy la sélection massale mi ngi sukkandiku ci jëm ji su dé fas la capacité mëna dawam su dé nak buy def méw la ci capacité am méwam su dé xar bu ndol la ci ngolayam
sudé xaar bu guddu loss ci guddu lossam etc manam ci jëm ji lay sukkandiku pour def la sélection jëm ji ba xam li nga bëgg liggéey critère bi nga bëgg liggéey jëm ji fégnal nako wala fégnaluko lolu moy la sélection massal troisième sélection bi moy la sélection par la descendance wala production sélection par la production moy xaar bi wala nag wala fas bi limu jur ci lool lañuy sukkandiku pour sélectionner ko par exemple nga ni am nga xaar bo xamni da fay jur ndjol fek critère ndjol nga bëgg nga sélectionner ko par rapport ak ndjolayam bobu su fekke ni gudday la mi ngi jur lu gudd nga sélectionner ko par rapport ak gudayam bobu su dé réay la nga ni réay nga bëgg muy jur lu réy nga sélectionner ko par réayam bobu lool mom moy la sélection par la production li ngay critère bi ngay out ci limuy jur nga koy xol lolu nak nécessairement ci xar bu jur lañ ko mëna appliquer sélection bi ñëk wax moy sélection par les descendants bi mën nga ko jël ci mboté parce que mboté bi soxla go muy jur manam da ngay xol ay parents rek jëm ji melagul nenn wala démégul nu mel nenn li nga ni ah parents yi baxna na jël mboté bi sélection massal tamit mëno ko danaka appliquer ci mboté parce que mboté bi du wonégum yenn yi carrément donc il faut nga bayyi mu dem ben âge bi donc xar bu xawa deuguer touti nga koy commencer di appliquer jëm xaar bu mak bu lay sélection par la production nak lolu ci xaar bo xamni dem na ba tambalé jur muy mâle muy femelle 4e sélection bi moy sélection par génotypage sélection par génotypage li xam xam bu bess la amul fi amul manam suñu réew yi amu fi so xolé bo démé ci dëkk yu avancé yi fu melni France di nga gis ay indice bovaliek amboy yoyu ay indice de sélection par génotypage la bi nak moy bi gëna graw parce que labo koy def nga xamni tay xar bi wala nag bi wala bëy bi wala fas bi lu mënti doon su juddo dañuy jël dretam yobbu ko labo dañuy utiliser li ñuy wax ay sam ay marqueur génétique la marqueur génétique yoyu mom moy permettre ci dret ji buñ ko analyser ñu xamni ba xam ki amna djublu way ci dretam amna juru mew bu reuy wala amna juru yap bu reuy wala etc dret ji rek mom mokoy permettre lo tax ñom seen sélection fim toll atteindre niveau bu kawé parce que ñun bu dé sélection massal bi il faut nga tok ba xam temps bi nga xamni xar bi amna fum toll ci magay bu dé production bi il faut nga xaar bam jur asana bi mo ci gëna yomb parce que mën nga ko appliquer directement ci mboté mais bu dé génotypage bi ni directement dret ji ngay xol xam exactement affaire bi lan la lay défal donc mo gëna pertinent mais dëkk yi avancé yi dëgg ñom ñoko mëna appliquer ñun mënuñ ko appliquer donc dama ko indi ni rek pour exemple pour ngeen pek exactement carte yi nga xamni mom mo séx sélection bi donté ñun fi yi ni lañ gëna mëna intervenir parce que suñu toll way fofu la toll donc li moy quatre façons yi nga xamni nit ki mën na ko sélectionner nit ki mën na utiliser bi mom kessé wala mu utiliser bi mom kessé wala mu utiliser bi mom kessé wala mu bolé ñett yépp mën na ko bolé trois yépp mën na ko bolé mais tol wayu éleveur ki élevage am sori mën na dem ba bolé ñett yépp diko appliquer peut-être ki élevage am di tambali wala di débuter mën na yam ci ben wala mu yam ci ñaar ça dépendra rek ci émission bi dinañ xam exactement pertinence bi bu ñëwé ci explication yi donc li ñuy def expliquer nañu sélection wax leen quatre patch yi nga xam ni ñom ñoko séx damay génné ben xar touti rek won leen ci sélection massal exactement nan lañuy xolé ni jëm ji wala li mu nekk exemple bu concret suñu paré nak ñu jall ci ki nga xam ni mo waral deug émission bi moy magistrat légui dañuy dem ma génné xar bi comme ça après ma expliquer leen touti ñen ko waxé won dañ leen di wan ben xar touti expliquer exactement sélection massal par exemple tay sélection massal wala sélection ascendance wala descendance tay bo téggé sujet bi tay ji mu nek cas concret ki c'est magistrat la papa magistrat mom moko jur donc tay do don tax def sélection bo xamni ascendant yi la manam da nga nan ki papa mak yaayam kan la nga appliquer papam dom magistrat la yaayam dom arfan la mom mi setu king fad la king fad ñepp xamone nañ ko domu bolt la
bolt doomu Cheikh Diop donc lolu ascendant yi la moy ñiko sekk ñiko meñi donc lolu sélection la sélection massal moy tay nga ñew jëm ji ci bopam nga ni par exemple bob bu reuy nga bëgg nga xol xaar mi bob bi ba xam reuy na wala reuyul bob bi reuy na wala reuyul tay mën nga gëna pousser sélection massal moy nga nat bob bi xam reuy bob bi ñaata centimètre la corne nga xol corne yi ba xam corne yi reuy na wala reuyul loss bi nga xol loss bi guduna wala gudul mi ni loss bi guduna wala gudul da ngay mën nga yor sa centimètre pour être plus pertinent nga nat loss bi fi ba fi loss bi temps lay mesurer est-ce que guduna est-ce que gudul hauteur bi pareil di nga xol xamni ndjol na wala ndjolul mais mën nga ko nat yor sa toise nga nat hauteur bi hein TP bi pareil masse corporelle bi par rapport ak poids bi pareil tay ji gudayu tank yi gudayu bi ni gudayu yel bi meun nañ ko nat nga xam gudayu yel bi ñaata la parce que da fay jouer ci hauteur bi tay ji mbartal bi ni ñuy wax meun nga ko nat pour xam ñaata centimètre la gien gi nga xol gien gi guduna wala gudul nga meuna meut nat gien gi xam gien gi ñaata la etc taayu testicule yi meun nga ko nat donc sélection massal moy li nga xam ni dang koy gis ci jëmmé xar bi mu nekk ci nga gis ko ak mom mais au-delà de ça dang koy meuna mesurer critère yo meuna mesurer la muy réa yu bop muy corne muy loss muy garo muy longueur patte hein muy gudayu gien bi muy mbartal bi muy sax ndig bi lolou lepp meun nañ ko mesurer donc lolou mom moy sélection massal sélection production moy xaar bi tay amna 3 ans di nga meuna xol ba xam lan la commencé jour nga dem xol domam yi ba xam domam yi ndjol lañu gëna def wala guddu lañu gëna def wala reuy lañu gëna def wala rafet lañu gëna def etc etc donc lolou mom moy ñett type de sélection yi xar bu mag ni taxaw meun nga ko appliquer ñett yépp ci kawam jour bi nak moy gëna yeex parce que jour bi il faut nga tok ba xam xar bi par exemple dom yi am nañ ben âge pour nga meuna juger réellement parce que mboté jafé na nga meuna xam exactement mboté bi yan critère la na refeusel ak yan la dul feusel donc ci jëmmé xar bi li lañ leen doon présenter ci sélection bi ngeen mën ko gis xam ko critère bo gis rek ci sélection ascendant mën nga ko ci appliquer sélection massal bi mën nga ko appliquer ci jëm ji mom directement production nak ci limu jur lay nek donc légui dañuy jogé wat fi délu ci tableau bi tambali mbiru magistrat deug deug présenter leen ko lutax mu melni mel ñan ñoko jur ba melni mel ak lepp li nga xamné aju na ci mom inshallah ñu délu wat ci tableau bi comme présenter lañ den xar bi donc ñu jaalat ci tableau bi continuer émission bi assalamu alaykum gaay kon wax nañ len lan moy sélection yan patch ñoko composé yi mëna nek bu nek ci lan lay appliquer wu gënël nañ len xar tax ñu gënël len xar bi déjà ci magistrat lañ wax mom setu magistrat la directement donc dinañu mëna permettre ñu def transition bu simple attaquer sujet bi deug deug mom moy magistrat donc dañuy ñëw ñu effacer suñu tableau bi j'espère que retenir ngeen bu baax lima leen wax parce que lima leen di wax c'est très important kuko comprendre ci sa biir élevage dina la dimbali dimbal bo xamni japp naan leneen dula ko mësse dimbali donc il faut ngeen bayyi baax émission bi bayyi leen xel so leen comprendre déglu waat leen déglu waat leen so leen amé lu leen leunt batay poser leen ko question en commentaire dina ko traiter inshallah dajale question yep traiter ko ci ben sujet bo xamni meuna nek continuité sujet bi donc tay meuna effacer fi donc suñu titre du changer batay ñing ci biir sélection mais dañuy ñew ci xaar bi nga xamni tay ji moy magistrat nga xamni mom mo waral ciowli magistrat présentation bu bref kan moy magistrat magistrat japp na ni kep ñi élevé ñi élevé wul buñ ko xamutit gisunu ko dégg nañ ko président avocat mom moko juddul ci ñepp xam yaayam mi ngi joggé ci mom sélection président avocat bo xamni sélection bu yagg la nga xamni sur plusieurs générations la ko défé ba juddulu yaayam mu nekk une brebis bo xamni elle est extraordinaire ñepp xam nañ ko muy kan Aïcha Aïcha mo jur magistrat président Aboukane mom moko momone Aïcha mo jur magistrat Aïcha mom moko jur kan moy papay magistrat moy Cheikh Diop ñepp xam nañ ko kiko yor muy jigen ju mën goor maire Fatoumata Doumbia mom momone Cheikh Diop moko jox président Aboukane
bim ci mom liggéey ba paré président bu kan croiser ko ak xaram mu jur Aïcha Cheikh Diop nek na xar bi nga xamni ci walu ndjolay xar bi ñëk atteindre wala bi wa bi ñëk atteindre sax yenn ndjolay yi mom la parce que record auteur bobu téyena ko mom lu yag manam téyena record auteur bobu 2011 ba 2016 lañ mësa daané record bobu xamni établir won nako koku mom moy papay magistrat moy Cheikh Diop donc Cheikh Diop ñaari xar yi ñom ñoo fekk magistrat ñaari xar yi ku nekk dafa am sa histoire mais sen histoire dafa lié so xolé Cheikh Diop dafa gagné Saladam 2011 Saladam 2011 Cheikh Diop gagné nako ci mâle adulte catégorie mâle adulte la gagné ci même année bi Aïcha gagné 2011 aussi femelle adulte femme manam femelle adulte mu gagné femelle adulte ñom ñaar ño bokk ben année bo xamni ñom ño gagné ndo ki 2011 la gagné concours brebi bi ki gagné 2011 concours mâle bi bobu bokku ñu borom bi mi ngi won ci président Aboukane bi mi ngi ci won maire Fatoumata Doumbouya ku nekk yor xaram donc dinañ leen jox maturation yi nga xamni ku nekk mom la gagné concours bobu donc tay Aïcha mi ngi defone 97,8 cm HG bi lol la won lol la ko gagné wet bi mi ngi nekkone 135 longueur li la gagné won concours bi en fait li intéressant fi moy mom bi muy gagné concours bi mi ngi don concours ak ay xaar yo xamni fokk juroom ben lañ manam yenn yi sax buralon nañ mais mom fokk ñaar la won dedans suñu doon wax dañ nan espoir bobu xari gënon na gudde xari mom danaka 10 cm yenn xari gën leen leen gudde lu ëpp sax 10 cm auteur bi mo leen sitone tamit donc mom li la gagné won Saladam 2011 bi ci âge bo xamni âge xalé deug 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 la par malheureusement nak amatu ñeneen maturation parce que élevage là demi dafa manqué suivi deug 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 maturation yenen yo xamni meun nañ ci sukkandiko bimu nekké adulte amuñu ko malheureusement li dal lañ ko xamal bimu duggé concours 2011 li la gagné donc koku mom moy Aïcha bi nga xamni mom moy yaayu magistrat légui ñu ñëw ci papa ji Cheikh Diop Saladam bi li la gagné won il a fait 112,7 hauteur bi longueur bi mi ngi defone 143 cm la defone longueur bi TP bi mi ngi defone 128 cm la defone TP longueur HG donc ñaay xar yi ñoo fekk magistrat sélection ascendant bi moy ñan ñoo jur magistrat lan moy seen critère mi ngi ni ci tableau bi papam mo sut xar yépp téye record bi yaayam mo mën xari yi mu concours andol yépp ci yépp fann nak ndax ñaari bëñ fokk ñaar la won Cheikh Diop bi mi ngi nekkon fokk 6 dans la amone 6 dans la amone donc Cheikh Diop gis nañ mom momay mak Aïcha déjà ki fokk ñaar ki fokk 6 donc tay li intéressant fi moy suñ doon xol analyser critère yi di nga xamni fi Aïcha par rapport ak jamono bobu développé na wet bu graw bo xamni jafé na xari donte auteur yi jamono yoy xari daan nañ am ay auteur daan nañ am ay auteur mais wet bi mo gëna extraordinaire fi Cheikh Diop so xolé fi ñaari mbir yi gëna extraordinaire fi ci mom moy auteur bi 112,7 cm ak TP bi 128 wet bi dafa moyen rek li dafa moyen wet bi dafa moyen donc tay so defé donné croisé di nga xamni Cheikh Diop forné li fi da fi tané di nga xamni Aïcha wet forné ci deug té juru Aïcha wané nako parce que Aïcha avant muy jur magistrat jur na ado ñepp xamni ñi gudon jur na gelawar bi nga xamni algor rako jural algor wetu 130 quelque chose la doon def gelawar ñew de wetu 149 donc nga xamni Aïcha forme deug moy wet bi muy transmettre té lolou ñepp gis nañ ko ci descendance am donc tay pour dem ci magistrat batay rek di nga xol ni dañ jël ñaari xar yo xamni ku nekk dafa am lo feussel mais li nga feussel mu deug ci yow
Cheikh Diop bi suñ ko jëlé tay avant muy jour magistrat jour na Bolt Bolt moy jour King Fat bi nga xamni mo jëlone record auteur bi Saladam 2018 su féké ni tay jël nga Bolt gis nga ni moy jour ay Ranjak yenen xaar yo xamni yag nañ def ay auteur Bolt bobu Cheikh Diop mom moko jëlone bidiw bi nga xamni mo gagné mo jëlone deuxième Saladam 2014 ci ginnaw Nations Unies té sut won fa montagne bi nga xamni Cheikh Diop moko jur kon Cheikh Diop da na jur xaar yu ndol ak am TP Aïcha dina jur xaar yu gudd mais auteur bi mom moy dess parce que magistrat moy doomu Aïcha bi ñu nat bi sut ci doomu Aïcha yépp donc dalay wone ni croisement bi papa ji da na jur ci lu ñu xam yaay ji da na jur ci lu ñu xam légui nak ñu jël ñaari xaar yi bolé len biñu len bolé dañuy jall effacer li j'espère que di ngeen ko retenir da ngeen di jël feuille noté nga xamni ñi mu intéressé pour bu ñuy liggéey ñom ëlëk donc ñu xool ko bu baax ci tableau bi ñaari xaar yi li ñu amone parce que damay effacer pour jall ci biñu défé croisement bi magistrat juddu bi magistrat juddo yan critère la indi par rapport ak papam ak par rapport ak yaayam may fateli fi Cheikh Diop jamono bi muy dugg 2011 ken daawul peuti xaar yi ken daawul peuti xaar yi ci concours Saladam donc genn gi rek lañ daan nat motax fi gisoo fi poids donc TP lañ daan jël wet auteur après nat guddaay wi genn gi après avancer légui nak dañ ci bolé poids bi donc poids bi ñu ko tambalé en 2016 donc moy concours bi nga xamni fofu la magistrat gëna ñëk dugg ñu joggé fi dem ci concours 2016 bi croiser nañ ñaari xaar yi jur nañ doom doom bi mag na ba am 2 ans yu tek ñu wara xol yeen maturation la def ba xam croisement bi jall na wala jallul donc ma effacer wa tableau bi ñu jall ci magistrat mom ci bopam donc effacer na tableau bi légui ñu dem en 2016 magistrat 2016 le dugu concours suma djumul mi ngi amone 2 ans 2 mois manam fokk ñent la won papa bi muy dugu concours mi ngi nekkon fokk djuroom ben su amul ñetti at xamna ñetti at ci manke manke na yaayam fokk ñaar la won magistrat dugu concours ñu nat ko lan lañ ko nat yeen maturation la génné dañ koy def mais def ko ben tableau croiser ak papa maturation yi nga xamni mom la defone donc magistrat bimu duggé concours li lañ ko nat auteuram HG 110,5 gram longueuram mu def 155 kiyam TPM mu def 128 poids mo def 138 kg li le magistrat def papam 112,7 wetu papam 143 TP papam 128 papa ji comme pour waxone poids bi ken jël ko won ci concours bobu legui fi lan lañuy gis moy déjà sen âge bokut âge yi bokut fi papa am souté ko 2,1 cm 2,1 cm la papa am souté mais mom gëna goudé papa am ñaata cm 12 cm danak gëna ko goudé papa am 12 cm xam nga du ndaw so xolé TP yi ño tolo té âge bokul donc ce qui veut dire que nécessairement mom amna TP papa am ci âge bo xamné papa am moko mak donc nécessairement da koy uppi TP forcément parce que TP yi ak poids yi moy li mujjé ñew d'habitude ci xar yi développer yenn maturation poids 138 kg bi tamit poids bu baaxa baax la li tax mu nek poids bu baaxa baax parce que jamono bobu so xolé xar bi fi gënon di 150 kg la defon donc différence bi c'est simplement 12 kg 12 kg mo nek ci digënté bi ci xar bo xamni dafa daan reproduire du teubuk di def lepp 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 donc xamna ni poids bu intéressant la par rapport ak jamono bobu ñuy tambalé di jël poids bi donc luñuy gis dinañ xamni magistrat bi biñu défé croisement bi sukkandiku ci ay maturation li papa am am li yaayam am croisement bi dafa jall jall na parce que tay ji gis nañ ni mom papa am fu ko ci âge bo xamni papa mako mak
2,1 cm la ko papa am fité mais mom gëna goudé déjà papa am gën ko nek xalé 12 cm TP ño tolo té papa mako mak jamono bob mu def poids bo xamni 138 kg donc xamné ni croisement bi ci walu visé mensuration bi réussir na carrément légui nak lolu moy ndariñu croisement manam président avocat jël na Aïcha mi am lu mu for mu jël Cheikh Diop bi nga xamni amna lu mu for mu bolé len ñu indi magistrat bi légui mom li tax li graw moy li permettre nako mu gagner Saladam bi Saladam 2016 magistrat moko gagner hein Saladam 2016 mom moko gagner mensuration yi moko permettre mu gagner ko ñu bari ñi ngi nan da nga leen wax légui sax ñu may interpeller ñu ma non magistrat deful won mensuration yu graw mais lolu ñoñu dañoo joom xar mënul def mensuration yu grawul ba paré di gagner concours mensuration bu la permettre nga gagner concours rek xamal ni mensuration yi ci jamono bang koy défé lu graw la won su fekkon graw mënul gagner concours parce que buñu faté ni concours Saladam 2016 bobu Zlatan mo battre record Cheikh Diop ba ñeu def 113,5 té taxul mu gagner magistrat Mifta a def na 150 kg taxul mu gagner magistrat hein yenen xar ñing fa won mais ñom ñep yaakar na 16 ou 17 mal dugon nañ ci concours bobu mais ñom ñep magistrat daf leena gagner ndax lan dafa développer mensuration yo xamni permettre nako mu daw raw xari donc tay buñ ni magistrat mensuration yi mu defone dafa faible légui la faible parce que jamono day dox teju wuñu en 2016 batay mensuration yoy mu defone mal espoir legui meun nako def lolou da fay wone rek ni élevage mi ngi dox mi ngi avancer d'une certaine manière gaay ngi croiser di am un plus parce que meun ñoo teju fenn ni duñ fa joggé 2016 lolou lu extraordinaire la won parce que c'était la première fois ñom xar wo xamni amna poids bo xamni 138 kg bolé ko wétu 155 bolé ko hauteur 110.5 lolou c'était la première fois lolou am Mifta bi defone 150 kg hauteur 107 la defone 107 la defone auteur donc buñ faté lol donc magistrat ci jamonom mal bi fi meun la won ci ginaaw concours yi légui nak la jamono dox ba mensuration yi légui changer ñu nan non magistrat du won mal bu ñol mais jamono bobu 110 xar bu ko defone ci xar yi gëna ñol nga bok ñeppone 110 ay exception lañ dan doon té ci concours bobu Zlatan ak King Fat ñoko fa defone té téréwul magistrat daf leen gagner parce que lim leen uppé ci wét dafa bari lol upp leen poids lol ñu tolo danaka ay TP donc li am solo par rapport ak li ma doon wax sank moy magistrat ñew nañ ci ascendant yi manam ci ñiko jur xol seen critère li ñu am ñu jël leen ñom ñaar bolé leen biñ leen bolé ñu jur magistrat gis nañ ni croisement bi dafa réussi parce que li wara genn lepp xar bi fexé na ba jël ko ci papam ci âge bo xamni mo gëna nek xalé papam donc tay lool lañ leen indi loon ci première partie émission bi ci magistrat donc pour résumer wax nañ len lan moy sélection biñ len waxé luy sélection wax nañ len façon sélection yi am biñ len waxé façon sélection yi am djel nañ exemple xar bo xamni setu magistrat la mais djel nañ magistrat ci bopam wax len li papa am defone ak li mu gagné wax len li yaayam defone ak li mu gagné mais wax len mom yane mensuration la defone ba mu permettre ko mu gagné donc biñ défé lool ba paré moy xol nañ ascendant yi moy ñiko meñ li ñu foron mom bi ñu ñëw ñu appliquer ko sélection massal xol li nga xamni mom la génné ci ay mensuration légui nak dernière partie bi def moy 3e bi ñu defon suñu table moy production magistrat ñëw na papam xar bu graw la won yaayam xar bu graw la won mom judd na nek xar bu graw mais jurum nan la nara démé jurum magistrat nan la nara démé est ce que li mu feñal ci ay mensuration dina ko jur ci ay doom lolu ci deuxième partie émission ba lañ leen koy égalil bu soobé yalla analyser production magistrat ci ay domam direct mais aussi ci ay système direct inshallah donc ñu ngi leen jox dig dajé ba benen yoon di leen wax fatalé encore ku am question bu ko intéresser niko bind en commentaire ku am lu ko jaaxal niko bind en commentaire inshallah suñu ko jot gi mayé dinañ ko def émission wala ñu répondre ko directement ci YouTube bi donc tay ji di la leen Elias Ndiaye à travers groupe éleveur professionnel indi lone ci walu sélection di remercier gaay sétane yépp cameraman bi Mans SBT Media administrateur groupe éleveur professionnel yépp à travers Allegueye Ndongo Amadi Mbodj Mbaylo Gaye Gaydel di len jox dig dajé ba bénn yoon inshallah jërëgen jëf